أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën ñu defal sutura su ko defee ñu bëgg a ñëw waxtaan si lenn rek loo xamante ne dafa laal mbiru daara ji sa ñun ku ñu xam rek xam ne suñu lépp si daara la si daara li ñu bëgg di yëngu parce que li yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax xayrukum man taallama qur'ana wa allamahu mu ne kii gën si yéen mooy kii jàng alxuraan pare di ko jàngale sa am koo xamante ne jug na di dal ña nga xamante ne mooy ñoñ jaara ndax moom jëmmam wala man duma ne nit ki waaye ndax moom doxalin bi muy doxalin ndax moom war na mën a waar waa daara moom sa gis neen wax yi muy wax si waa jëmale ki si waa daara ele mu xool ki nga xamante ne moo juum mu yaakaar ne kooku dafa juum mu dal waa ji waaye nag dafa jël boole ñëpp mas nuun bi dal sëriñu daara yëpp ne ñoom ñëpp a yem waaw képp koo xamante ne jël na sa doom yóbbu ko si daara internat yii yaa ngi fontu parce que man leen am bu dee góor wala jigéen ñoo ngi koy tëddee xam nga loolu mbir bu ñaaw la mbir bu ñaaw la si koo xamante ne yow kenn xamewu la lu baax lépp lu la xam mooy génnee say cër di wane wala wax ju bon rek la la xamee ne ñëw nag occasion am na bëgg profité pour jéem a bonal ñëpp déedéet gis na nii loolu du mas a jug si kaw suuf su amee kuréel boo gis rek am na ñu baax am na ñu bon am na ñu leen rax ñoo xamante ne seen jukko baaxul waaw parce que bu loolu amee sax waaw moom dafa war a sax jël dalwaa ji waaye bu mu jël maas ndun bi yëpp ne ñun ñëpp a yem ay ku bu lay su ma gisee nit ko am lay jël doom di ko yóbbu daara wala déedéet fii lu fu baax daara la fii lu fi baax daara la daara mooy jël fekk ko ndaw boo xamante ne ndaw bu bon la da doon tuux yàmba wala mi naan sàngar wala mu topp jigéen ñi daara jël ko defar ko teg ko si yoonu siraatal mustaqim fii ñii di tudd waa daara la ñii di jullee néew waa daara la ñii di tudda doom yi waa daara la ñii di takk jabar yi waa daara lépp lu am rek kooku moo ngi jóge ci daara parce que ku nu préparé jël la yóbbu la daara waajal la soo génnee société bi dafa war a doon koo xamante ne modèle la war a doon moo tax bi yàlla préparé yéen salaa salaam moo tax dafa pare mu ne wala kum fi rasulillahi uswatun xasana mu ne kii de mooy seen royukaay bu baax bi moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax bi mu jógee nag jël ay kàddu yu ñaaw jëmale ko si waa daara doon la loo xamante ne lu metti lool la ba tax na sax oustaz Makhtar Sarr ñi mu àndal seen kuréel boobu jël nañ dem nañ ko porte plainte moom Nabou Daas si wax ji nga xamante ni génn na wax ko waaw génn na wax si wax ju ñaaw bi mu wax jëmale ko si daara ñoom loolu metti na leen metti na képp koo xamante ne yaa ngi yëngu si wàllu daara wala koo xamante ne sa nekkul si daara waaye am na cofeel si waa daara wala yow gëm na yàlla subhanahu wa taala sa xol yépp alxuraanu karim nekk si kooku am na lu ko metti moo tax ñoom jug neen dem porter ko plainte pour kàddu yi mu wax yooyu ñu dem moom si fii yoon doonee benn kon su ko defee amuñu droit dem si moom di ko def na ko su dul noonu amuñu droit saago ko parce que daara la nekk daara dalay yar ba kàddu yi ñaaw doo ko war a génnee sa làmmiñ di ko teg si kenn lin man mooy dem comme loolu moo am si réew mi ñu dem fi nga xamante ne foofu la yoon doonee benn ñu dem kalaame ko foofu su ko defee nag ñiy wax si moom mu jéem a xoolaat comportement am waaw mu jéem a xoolaat comportement am gis na jigéen dafa war a am kersa li yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nee na jigéen nee na soo demee ba amatoo kersa mu ne defal lu la neex waaw kon su ko defee rek jigéen dafa war a am kersa xamante ne àdduna bii du kër àdduna day jeex kon mbokk bi su ko defee rek ñu bàyyi xel loolu ne dee moo ngi suñu kanam yàggatul moo ngi suñu kanam kon képp koo xamante ne yaa ngi si kaw suuf di def naka su dul noonu mbokk bi xoolaatal sa boppa sa bi muy wax am na ñoo xamante ne kontaan nañ si wax ji parce que waaye ñoom ñëpp a yem loolu lay dégg ñu ne waa sëriñ ñëpp a yem ñoom ba daal ñoom ñëpp a yem dañuy fooye xale yi dañuy def naka su dul noonu déedéet du noonu mbokk bi am na ñu baax de yàlla xam ne am na ñu baax kon su ko defee rek
métit boobu leen amoon di ko jëmalee si ka nga xamante ne mooy Nabou Dash di ñaan yàlla mu jéem a soppeeku si ni mu mel noonu xoolaat comportement am jéem a tegu si yoon bu jub bi parce que nit ki moom comme nit ki moom comme yaa ngi dund rek changé mën na am di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla soppi ñu ñëpp yàlla teg si yoon siraatal mustaqiim wasalaamu aleykum